cheikh al islam nag non dama leen di wax lu ngeen xamul parce que man damaa dox damaa dem Soudan dem Darfour dëkk bu ñu wax Kulbus def naa fa fukki weer ak ñeent def naa ko Kulbus ma ngi ca frontière Soudan ak Tchad école ya way baay la ñuy wayantoo waaw école ya way baay bindi baay la ñuy wayantoo fu la jaar ñu ne Sénégalais na xam nga baay fierté la pour Sénégal yëpp fierté la pour diine yëpp loolu mun non baay fierté la pour Sénégal man Baye Fall laa man Baye Fall laa man Cheikh Ibra Fall laa yaakaar man Cheikh Ibra laay topp di ko dund nag bu wér armée def naa si ñeent fukki at yu manqué ñeenti weer amut fu ñu jaar fu ma xamul amut ndax mosuma nëbb fenn mosuma làqu fenn mosuma bokk ci caaxaan mosuma bokk ci tappale lu ñuy nëbb lu dul dëgg rek dañ ma koy lu dul dëgg lu ne fu ma ne dañ koy nëbb nun nag ku bokk ci ñun laa wax foo ne fu ne même boo jàngul soo jubee te jubal sellal rek doon dara loolu sunu maam la soo jubee te jubal te sellal da nga doon dara tax na ba nag coxor ak kañaan amul ci sunuy xol mënu cee ne moo tax ma si yëkkati baat seede yi ma yëkkati bàyyi sunu fierté c'est une fierté boo yoboo ne sax nder bu ñuul